sëñ Momar waaw sëñ Touba Momar la ko daan wooyee am na bis ku baax ki maam Cheikh dafa am tawat bu ma saana am tawat day yónnee fi sëriñ bi am na bis sax sëñ Mor Ngone Fall nee na moom la ko sëñ Mor Talla la àndal Cheikh Fall jox leen baraada boole ca téeméer di sàkku saafara ci ku baax ki waaye am na bis boo xam ne sëñ Touba daf ne Momar Talla dama seeta ma sa bàyyi koroog ba sëñ Mor Talla di jub Cheikh Fall daf na bëreet na ko sëñ Bamba la may faj du ko def ci kaas sa bët yi la ko def dama laa xóorit wér Cheikh Fall nee na ku mas a gis sëñ Bamba du deñ sa peru bët lay taxaw sëñ Touba ku mas a gis du deñ fu ma leen a jàkk xam ne gis nga sama sang ba ku ma saa ne yaaram mbay mu ne Fall mu ne lalal li balaa naar bu baax ngi di ñëw gis na sama sang ba leer gaa nga ne ci bët may seen leer gaa nga ne ci bët may seen lalal li ma mbalaan doom maam Cheikh nee na ku mas a gis Cheikh Fall nee bu ngeen gisee ku fi ñëw ànd ko jaaxle mën a xaj di ko xool nee na xool nit bu yàgg duy tegge Cheikh Ibrahima nee na waaye damaa yàggoo xool aras maam Cheikh nee na leer gi bàyyi ko aras di sar sama bët moo tax ku ma xool lu yàgg doom lu ma bëgg ci yàlla def ko sama xoolaay bu réy bi loolu la xanaa xamoo ne na jàkk nit fixé ko rek ba yaram way daw sëñ mu dem te da ko daan tere am na bés mu yónnee wax ne kee wax leen ko mu xef leen kee mu xef waaw maam Cheikh ne bu ngeen gisee ko fi ñëw ànd ko jaaxle ma ne waaw mën a xàjj di ko xool waaw am na ko mas a wax kay waaw fu ngeen jógee sax ñu ne ko ñàkk rek mu ne am ngeen ko ma nga ne ndax xool bu rëy waaw xool bu rëy waaw ñàkk rek waaw mu ne am ngeen ko kay ma nga ne kon Xuru Mbàkke waaw Xuru Mbàkke nag sëñ Abdou Rokhaya Fall gannaaw sëñ Abdou Assis Fall tey moo fi Cheikh Mor Talla Fall ku baax ku koo xam ne soo ko gisee muy dem nga xam ne Cheikh Fall mu sotti la sëñ Abdou Rokhaya te amuk taalibe ku bëgg ma am Cheikh Fall te di ko dund mooy woote Xuru Mbàkke gàmm njabootu Cheikh Mor Talla Fall gépp nag dafa gàmmoo ji ñu fas foofu ci Xuru Mbàkke nag sëñ Abdou Samane Mbàkke mu sëñ Soy mu nga ca kaw waaw mooy foofu lay gàmmoo ak sëñ am sama ngoog waaw njaboot gépp dafa gàmmoo nga xam ne Xuru Mbàkke léegi Xuru Mbàkke am na nu mu njëkkoon tudd defe naa Njasaam lañ ko daan wooye Njasaam waaw Njasaam xam nga Xuru Mbàkke dafa am histoire nag waaw dëkk bu yaatu la am na fa sax teen boo xam ne Cheikh Fall la ko fa gasoon ma nga ci biir am na fa teen boo xam teenu Maam Jaara la ma nga fa am na njabootu Cheikh Fall bu fa tëdd tey waaw xanaa xamoon ne sëñam di xëy ñoom ñëpp fa lañ tarbiya sëñam di xëy sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng sëñ Cheikh Cokke sëñ kii nu nga waxee sëñ Cheikh Cokke defe naa su ma juumut sëñ Abdourahim bu ca bokkutit moom kii ca la bokk moom damay fàtteete waaye am na keneen ku des sëñ Daam Saliou Fall xalifa maam Saliou Fall bi wàcc liggéey ñoom ñëpp sëñ Mor Talla leen yar te Xuru Mbàkke njabootu sëñ Tuubaa te it ma wax la sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Mourou Aminta ñoo njëkk ca daara ji waaw ñi may seetaan xam nañ am nañ ci ñoo ñàkkul mag ñi déy nañ leen ko du ñu ñëpp xam nag waaye am nañu ko xam sëñ Cheikh Khadim mii bu fekkee mi ngi ñuy xool xam na li may wax waaw sëñ Modou Aminta ak sëñ Cheikh Fall ci loxol sëñ Mor Talla lañ njëkkee bàyyi Modou Noofoor suñuy nopp moo ma ne wallahi lancim lii ma lay nettali su gudd masaana jot bokk naa ci ñi daan fexe bañ tëdd ci laal boppam moo doon dem tëdd dum na téeméer ak lu topp moo ma nettali loolu moo ma ne man mii di waxee yow taxawu naa sëñ Cheikh Fall ak sëñ Modou Aminta bañ tëdd ma door a dem sañ a tëddi man te boobaay fu tànk lañ ne ci daara sëñ Mor Talla ñoom ñëpp nag sëñam di xadi boo gisee daara la yoroon foofu daan jàngale waaw sëñ Mor Talla daana yëkkati sax ñuy aw xanaa xam bëri na wolofal yooyu gis nga jàpp ne sax sëñ Bay Jaxate ko fekk wolofal sëñ Mor Talla laay sëñ Mor Talla wooy rek la daan def est-ce que waaw am na ci te xew sëñ Cheikh Fall ba war a def ni yow ak të xanaa xam ne maam Cheikh lépp daa daje fi moom nee naa la sëñ Touba tax dara du feeñ waxoon na sëñ Momar na ko sëñ Bamba kat doom day defar di denc day defar di génn may defar di denc maa la ko wax xam nga Cheikh Ibra Fall daa bëggut a génn dara Cheikh Ibra daa dugg ci biir sëriñ bi moo tax bëggutoon a di génn dara déedéet xam nga bàyyi ba tudd na sëñ Mor Ndiaye tomb del